السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على الله تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. waaw loolu suuratul maa'idatu verset 8 donc thème bi tey mu ngi porté sur lion yi récompense bi leen defal bi leen Macky Sall defal cadeau yi leen offrir ay terrain et autres mu créer ay polémique am si ñoo xam ni on dirait qu'ils sont pas contents. Ismaïla Ba dafa mel ni kontaan nuñ ci waaw dafa mel ni daal dañoo mer ci li ñu récompenser lion yi waaw loolu nag nekk un problème quelque part c'est un problème parce que li ñu war a njëkk fàttaliku mooy lion yi dafa am contexte bu ñu fi fekk benn contexte de fitna contexte xaw ma ndax ñoo ngi may dégg yéen a ngi may dégg bon je sais pas ndax dama branché casque bi ou pas attendez une seconde. waaw tu m'as fa maa lay nuyu ok faites-moi signe Talib Dou donc yéen a ngi may dégg bu baax si ça passe faites-moi signe bind leen ko ma gis wala ngeen door benn ok all right ok donc le temps sax gars yi gën a dugg si waaw effectivement donc Tafa Fall nuyu nañ la bu baax donc est-ce que ñi pour ñu teel a dugg est-ce que donc je sais pas si casque bi moo ngi doon fonctionner ou pas anyway léegi donc thème bi moo doon ci récompense bi ñu jagleel lion yi donc Macky Sall may leen ay terrain may leen xaalis ñu ku mel ni Guy Marius Sagna bon génn na quelque part il n'est pas d'accord am na si droit am na si droit parce que ñëpp ñu nekk ci activisme bi tamit kenn amul benn ndomba tànk bu ñu leen taqal amuñu benn responsabilité bu ñu lié ak ñoom que ça soit ñun ñi nekk si live yi que ça soit suñu point de vue la ñuy joxe et puis amul dara lié wuñu li ñu lié ak peuple bi rek agibu nuyu naa lu baax waay donc li ñu relationship bi ñu am ak peuple bi lenn rek la mooy patriotisme tax ñu ne bon dañu xeexal réew mi mais amul benn ndombal tànk donc Guy Marius Sagna am na droit wax lu ko neex ok et ça va engager que lui ne faluñu ko ci dara faluñu ko donc dugg na prison génnaat lu bari bon parce que moom identité quand même ci dugg prison moom ak booy Karim Xurum Xax ci joxe seen bopp ñu tëddal leen jël ñoom noonu la ñu build up seen réputation quoi ok mooy pour attirer attention bi ñu yóbbu leen jël yéen a ngi fàtte Y'en a marre si Ablaye Wade n'avait pas commis l'erreur en 2012 d'emprisonner ñoom Kilifeu ñoom Thiat ak jour boobu ñoom Simon ba may leen fu ñu kii Y'en a marre du woon nekk li mu nekk après quoi Ablaye Wade moo leen may doole boobu parce que xam nga moom moo leen may promo boobu parce que boo Sénégal moom boo jeelee nit rek ndeysaan day commencé Karim Wade ñëpp ko daan xeex en 2012 right 2011 yéen a ngi fàttaliku mais bi ko Macky Sall tëjee la sympathie ñi di am ci moom sympathie ñëpp a xam ni Khalifa Sall dafa sàcc xaalis bi 30 millions par mois ok fan la ko teg mu ne waaye moom fa la ko fekk fa laa ko bon ci suñu jargon fi laa ko fekk fi laa ko bàyyi ok donc moom noonu la ko justifié après ñu jël ko prison léegi mel ni Macky Sall moo ko yoreel quoi ok yaa ñoom seen politique règlement de compte mais nag waa ji xaalisu réew mi la jël suñu xaalis
comme ni ñuy waxee Aliou Sall suñu xaalis mais ñii tamit suñu xaalis ay da mbóoj ay da mbóoj bu yewi askan wi bu kii di collaborer ku mel ni Ousmane Sonko il collabore ak ñoom Barthélémy Diaz waaye yewi askan bi il collabore avec ay da mbóoj avec Moussa Diop bi ñëpp ko reconnaître ne mais sàcc la quoi amin def na lu ko neex ci affaire bi l'avocat la Barthélémy Diaz moo toog ne way preuve yaa ngi nii nangam waa ji sàcc la nangam mais après ñu collaborer ñoom ñaar ñu créé yeewi askan wi nee nañu dañuy yeewi askan wi ñooñu noonu ok donc Sénégal dafa am lu ñuy fonctionner boo nekkee ci malheur tout souvent dañuy bon du ñëpp bien sûr dañu am sympathie pour yow donc genre ay Guy Marius Sagna donc you know ak yeneen boy yi nga xam dañu dem jeel xam nga nekkuñu star seen gàlle ba pare parce que boo ñëwee après gars yi di la cotiser pour nga am loo yóbbu kër ga mais nekkoo star sa biir kër quoi nekkoo activiste sa biir kër ba pare nekkoo révolutionnaire sa biir kër ba pare xam nga parce que da ngay dem ñu lay cotiser pour nga yóbbu gàlle donc yow mais nekkal révolutionnaire sa biir gàlle ba pare quoi ok après nga soog a nekk nag révolutionnaire parce que gars yi dañ lay jëndal oto dañ lay jox dépense parce que gars yi kóol nañ ma fi une fois ne way dañu kii Marie bon sama benn xarit la bu baax bien sûr moo ma woo ne ma pour Guy Marius Sagna dañ ko bëgg kii jàppale ko dem naa bay dugal xaalis ba ni hell no du ma ko def mu ne keroog rek moom may woo naan affaire bi ay ree la ko def quoi boo ko bàyyi le message bi après que gars am na dem joobi mais ponkal la na dem liggéey xam nga kii nañ ko fële Kédougou mu ne du dem mais ñun ci gars yi xaaral ma woon leen xoolal ñoo ngi fii di jëw a kii ci combat bi de ku mu neex na nga wax sur le terrain gis ngeen neige bi yëpp ah ci benn poto sardine la ñuy nelaw quoi ci neige bi ay truc yi nekk sa wet bruit bi xam nga mais malgré ça ñoo ngi jéem a def le maximum après nag li ñu nekkoon sur le terrain Sénégal donc waxuma la tàngaayu Kédougou bi ah wala comme ni ma gisee Major li wax ko après dañuy jéem a nekk maire quoi ils essayent d'être maire après c'est sûr que Barthélémy Diaz après partage gâteau bi bu amee ñoom ku nekk da ngay laaj sa wàll te loolu dinañ ci xam dara nañ continuer ci activisme wala après da ngeen di casé wu quelque part ngeen fàtte xeex bi on verra loolu yëpp dina ñëw après donc ñu ñëw ci thème bi donc lion yi li ñu leen may noonu récompense bi ñu leen defal ñoom Guy Marius Sagna dañ ci am problème ñuy wax yi way Macky Sall bu mu leen mele ci ay litige foncier yeeg nangam mais instant bi Sénégal instant nit ñi dañoo kontaan quoi xam nga dafa mel ni benn soow ñu teg benn soow par exemple après yow bi soow bi ñu kee soow bi def ci ay vanille sucre vanille yeeg def ci yëpp après nga ne non soow bi neex na de parce que ñoom langage la ñuy retenir nga ñam soow bi ngay non soow bi nice soow bi neex na de waa ku toog après nga toog yaa jël benn doon ñu këriñ tëmbal ko ci biir soow bi nañu bàyyi seen affaire naan way gloire aux lions macha allah les lions nangam def ngeen lu nice mais nag mais le mais va tout gâcher Womar nuyu naa la mais bi dafa yàq mais Guy Marius Sagna discours boobu la ñuy tenir gars yi xam la mooy seen problème siisu ba am na loo leen utiliser suñu ginnaaw quoi mooy siisu boobu ngeen créé la avant li la moñe tia côté yow cha Grof Sidi la ok après ñu gisee incha allah donc siisu bi dafa mel ni mooy problème bi quoi mooy gars yi xam nga maa ngi leen liiral benn aaya sànq mooy aaya bi suratul Maïda yàlla mu ne ba'da a'uuzu billahi mina shaytaan mu ne yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qisti mu ne xoolal mu ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala allah ta'dilu mu ne xoolal qawmin bi ngay remplacer par Macky Sall mu ne wala yajrimannakum shana'aanu Macky Sall ala allah ok mu ne yéen ñi gëm quoi bu la haine que vous avez pour un peuple bu mu leen pousser à être injuste quoi ok yàlla day mu ne haine bi nga am pour par exemple bon Moussa Anne am haine pour Nafi Diop léegi Moussa Anne haine bi mu am pour Nafi Diop mais pousser ok réseau bi mooy xaw a nelaw tuuti donc c'est bon ça s'est rétabli donc je disais que haine bi nga am pour un peuple par exemple nga am haine pour keneen mais
gars yi haine Macky Sall par exemple haine bu ñu am pour Macky Sall mais mooy tax ñuy injuste tout le temps quoi dañu toog sax benn gars yi sàcc benn mango ñu ne non Macky Sall moo sàcc mango ah mais lépp lu am lu ñu mais c'est pas possible waa ji mënul nekk rek di def lu bon il faut respecter tamit seen adversaire politique yi ngeen respecter leen ngeen respecter nit yi donc lan lay wane gis nga gars yi dëgg bi bu joxee nañ ko wax nguur dafa neex du dëgg da ngay toog am ay lépp quoi toutes les opportunités du monde privilège yëpp ngay am right ah mais ñoom puusal ma toog la quoi moo leen di animé pour man na Macky Sall bouger ñoom ñu toog mais peuple bi seen yoon nekku si quoi intérêt peuple bi benn instant c'est que dañuy use peuple bi quoi affaire politicien mais parce que contradiction yi dañoo bari képp koo xam ni yow ah wax dëgg yàlla am nga patriotisme ci yow mais wax dëgg yàlla ah mais li lions yi def dafa symbolique quoi ah ñu nekk benn contexte bu doy waar boo xam ni de violence politique te loolu yëpp politiciens yi ñoo ko fi indi ah ñoom au moins mais kañ la ñu gëj a am sénégalais yëpp xoolal ñu gis pouvoir ak opposition taxaw ñoom politiciens Macky Sall gars yi taxaw quoi nice ah fépp ñëpp juboo quoi pour lan lions yi mais loolu c'est du ay affaire coupe bi du affaire football bi mais ñoom li ñuy symboliser li ñu indi ñoom li muy symboliser quoi ak li mu indi quoi lim ñu defal ñun en tant que sénégalais mais loolu moo am solo mais juboo dara dàqul juboo même ñun bu ñu fay nekk di xuloo di kii fii mais ñun pour koo xam ne am nga tuuti bonte ci sa biir xol mais tamit mën nga xeex ak nit mais juboo dafa neex quoi ñëpp a xam ne juboo dafa neex sa benn xarit bi nga bëgg wala sa jabar wala ngay xuloo yi après boo leen juboo gis ngeen nu muy demee right mais loolu mooy kii juboo quoi gars yi au moins juboo nañu mais nañu bàyyi ñu rêver tuuti yàlla ci boppam day wax doomu aadama yi boo leen defee lu baax naa leen yóbbu àjjana quoi àjjana mu wax ay pomme ay fruits yoo leen mësul lekk moo fa am ay rivière vin ah ay uuru ay ni mais daf ñuy rêver loo rêve boo xam ni mais réalité lay nekk bien sûr yàlla waxam tout dëgg la kenn mënu ci sax amul sikk sàkk mais au moins moom ñuy wax quoi pour parce que moom moo créé noonu doomu aadama quoi et puis sénégalais dañoo stressé comme ni ma ko waxee mais au moins li ñu stressé parce que stress moo indi feebar yi ngeen di gis ya diabète yeeg yooyu yëpp parce que dañoo stressé y a un déséquilibre au niveau de l'organisme des différents organismes des sénégalais bien sûr xam nga y a un problème d'homéostasie qui se pose du dëgg donc mais ñu kontaan tuuti sax ñu déstressé ah kon pour ñu xam dopamine yi commencé ah ñu éliminer cortisol ak ñoom adrénaline ñoom dopamine commencé dugg ah ñoom oxytocine yooyu nga xam ne ay hormones la yàlla daf ko créé pour dopamine comme dope quoi dañu kontaan mais lii mën na ko andi ah loolu moom mën na ko andi mais ça signifie pas que ñun oui parce que Macky affaire kii bi c'est deux kii différents ñaari mbir yu bokkul la donc yow boo dee sénégalais mënoo xam ne lii bokkul mais jarul ngay sax réfléchir quoi jarul ngay réfléchir jarul nga fiy nekk di sonal nit yi quoi parce que yow sa bopp bi daa am problème boo mënul comprendre ne li lions yi indi en tant que sénégalais lions yi ñooy man ñooy yow ñooy peuple bi Sénégal la ñu jiital drapeau Sénégal gis ngeen américains yi ah démocrates yeeg républicains yi chaque jour mais ci xulo xeex la ñu dekk mais 9/11 bi mu amee malheur bu amee doo xam ni kan mooy démocrate ak kan mooy républicain bonheur bu amee doo xam kan mooy démocrate ak kan mooy républicain parce que ci loolu lañ leen yar pour seen drapeau bi moo jiitu lépp pays bi la patrie avant tout ci loolu lañ leen yar mais Sénégal ngay gis ah gars yoo xam ne peut-être seen jàng soriwul xaw ma lu seen problème dañu fan benn leader par exemple donc comme ay comme des moutons quoi doon réfléchir duñu jéem a xam duñu réfléchir quoi pour comprendre maanaam contextualiser lu nekk maintenant ñoo ngi ne lions yi jox nañ leen ay terre jox nañ leen ay xawma lan gars yi di kaas comme ñooñu seen kaas yi ñuy kaas mais lions yi man mënuma comprendre yéen sénégalais yi wala ñun sénégalais yi dañuy toggee saa ñu ne mais par exemple sëriñ yi quoi sëriñ yi daf ci am sëriñ yu bëri yoo xam ni mais gars man mosuma gis ñu liggéey quoi dañu toog rek ci benn fauteuil affalé wu après ñu leen di indil ay addiya ñoom duñu liggéey quoi alors que yonent bi dafa daan liggéey Omar Ben Khattab waxoon naa la ko une fois dafa amoon business en même temps di jàng ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam en même temps di dem guerre fii sabilillah dañu gérer seen famille di xiyaamul lay guddi gi ñu fanaanee julli di guerre dem guerre yi quoi guerre ah ba pare dem di liggéey Moussa leen wax histoire Omar Ben Khattab radiyallahu anhu moom partenaire bi mu amoon tey ji mardi Omar moom mooy dem ci place bi ci seen business marché ba dem toppaloo ci seen business bi ah après partenaire am bi dem jàngi ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam après ñu daje ngoon gi kii Omar jox ko li mu jàng ci rasulullah partenaire bi
jox ko li defal ko kii compte rendu li ñu jaay tey xam nga commerce comptabiliser ko affaire yi le lendemain ñu switch Omar mooy jàngi keneen mais ñoo ngi business ok mais Sénégal ngay gis ay ñoo tax mi toog muy dox maintenant buñ ci waxee comme buñ ci daan wax mais gars yi dañu dal suñu kaw quoi mais bëgg la dëkkal foo dëkkul bëgg la traité alors que loolu réalité bu fi nekk la maintenant dañ koy nangu parce que ñëpp la ñuy respecté ku nekk lu la neex ngay def ku nekk la ngay gëm peut-être fàttalante moo mën a am mais mënuma forcer kenn ci dara comme kenn mënuma forcer ci dara comme kenn mënul forcer keneen ci dara ok maintenant lii am mooy pourquoi buñ leen waxee loolu ngay non pourtant sëñ bi buñ ko joxee adde yi moom da koy jàllale quoi non sëriñ diw gaan sëriñ bi moom waxul dara ci àdduna mais adde yi moo ngi dugg quoi ay milliards lay nekk mais dañ ne moo koy investir ci ay daara moo koy def ci ay daara quoi ok moo koy def ci ay dimbali nit ñi am na ñu bëri ñoo xam moo yor seen dépense du loolu ngeen di wax ci sëriñ ñi mais ñoom Sadio Mané mais même chose la ñu def ku leen ne yéen ñoom ay milliards la ñuy am quoi parce que man benn instant même man xaloon daal ma di mais attends jori gars ñoo ngi am milliards gars bi di jël money temps di leen jox mais après réflexion nga gis ne mais Sadio Mané attendez ce qu'il a fait édifier chez lui là à Bambali mais li mu fa tabax mais moom toogul ay ci maamam de moom moo jóge génn Sénégal wala yaani ji liggéey andi ko def ko ci village am créé fa ay station essence ak wax li gën a dee la station essence famille bu nekk nga jox ko dara kooku ngeen defal ni ak joueurs yi nii seen milliards yi ngeen defal soxla nañu carrément c'est li leen Macky Sall may c'est juste symbolique c'est tout il faut comprendre cela boy am nañu xaalis bon je parle en termes de majorité am nañu xaalis ba pare ok sa xam ngeen ñaata la leen tubaab yi di fay Sadio Mané par exemple li muy laal Angleterre li ko Macky Sall jox qu'est-ce que ça représente c'est sûr que day génn may ko mais benn sénégalais la ko may li ngeen di wax ci sëriñ bi day jàllale mais ñii c'est sûr que même buñ ko deful au moins buñ ko joxee seen cousin wala seen kii yàlla li mu wax mooy booy dimbali nga commencer par les proches donc jox nañ ko kenn ci kii bi ok donc bu leen am maayen woy comme ay mais attendez il y a un problème quoi par exemple un Guy Marius Sagna bii wax ah mais mënoo ñëw yow ngay campagnal waaye Yewwi Askan Wi quoi boo xam ne Aïda Mbodj moo ngi ci biir ok mais boo xam ni mais ay waa ji nu mu tuddee encore Ousmane Sonko par exemple Ousmane Sonko bi nga yàgg a jàppale ah mais Tahibou Ndiaye la je pense mooy gars bi fayoon 3 milliards pour ñu génne ko prison ndax li mu sàcc alors réew mi mais dem leen ngay xool YouTube Ousmane Sonko daf ko doon défendre gars yi xoolal bu leen tayal please bu leen tayal dem leen ngeen xooli Ousmane Sonko ndax toogu fi mais di waat di défendre Tahibou Ndiaye boobu te ñëpp xam nañ kooku sàcc la mooy ki amoon sax benn appartement Fès la amoon appartement xoolal chaque vendredi moom Maroc lay julli jee quoi chaque vendredi day dem Maroc julli ci chaque vendredi parce que dafa jënd fa benn appartement ndax kii bu insolent excusez-moi ok donc loolu ñooñu bu ñu fi ñëwee tey dañu wax waxi foncier ah naan kii foncier ak lions yi entre yéen politiciens bu leen neex ngeen reyante ci affaire foncier ok mais am na kii bi ay sénégalais lambda lañ joueurs yi ay stars lañu c'est clair mais ñoom ñooy man yow donc gars yi dafa mel ni dafa am ñuy siisu quoi comme ni ngeen koy waxee siisu victoire bi gars yi nañ ko bëgg ñu bañ ko victoire bu Macky Sall la quoi bu ne booy par rapport ak contexte may waxee mais victoire peuple bi la d'abord mais Macky Sall moom victoire bi dañ koy nangu ñun ñëpp d'accord ñu ak Macky Sall ci lu bëree bëri moo tax ñu koy coogi benn instant il faut mu leer mais tamit li mu def lu baax mais dañ koy wax. waaw affaire dafay xaw a daw yenn saa yi de temps en temps donc léegi Macky Sall bu yeewoo suba rek nag mu changé ah Imam al Mahdi du yàlla nee na Rasulullah sallallahu nee na ci benn guddi lañ koy defar ci benn guddi ah ci benn guddi lañ ko defar xam nga yenn saa yi gis nga nit bopp du pour yenn quoi gis nga damay gis ay sénégalais ñuy wax pomme de terre ñoom ñuy kii Angleterre di ñuy wax ay waxi Pablo Escobar. nit boo amul xam-xam da ngay noppi boo xamul contexte yi ngay waxee da ngay noppi wala bu ma la fekkee naa la dégager parce que man bugguma tamit nit yoo xam ne xamuñu te duñu ba daf may énervé quoi xaw ma lan la daf may énervé wóor na yàlla les gens yoo xam ne ay bêtises la ñuy wax ba pare mais di wax quoi mais bul wax da ngay xam sa bopp quand même ok comment on peut comparer ça avec ay benn drogue di la
loolu mooy Sénégal damay wax parce que mën naa ignorer mais c'est juste que ay drogue di la mënoo ko comparer ak ñun contexte bi ñuy waxee quand même il faut arrêter ok loolu mooy Sénégal anyway léegi beneen bi ñi ñu war a comprendre mooy gis nga Sénégal c'est un peuple boo xam ni pour Macky Sall la ñuy wax ak képp kuy jiite Sénégal gis ngeen ce peuple là comment il est passif peuple bi xiif dong mooy problème am xiif mooy problème am boo leen joxee ñu lekk ak ñu naan pétrole baa ngi ñëw fexe leen pétrole bi sénégalais yi lekk naan école yi ngeen jàngale leen fa war a jàngale ngeen xool si vous n'aurez pas le meilleur peuple au monde am na ku ma laaj pourquoi c'est la victoire u Macky la quoi li am ni pourquoi muy victoire u Macky par rapport ak ñoom seen ci biir politiciens yi laay wax ñoom seen monde bopp du pour yenn ñoom seen biir monde boobu ñoom leader yi gis nañ nu mu demee am na ñu fi sànni xeer keroog parce que pourquoi booy yi am réflexe sànni Ousmane Sonko ay xeer quoi mosuñu ko def parce que dafa dugg fu muy dafa jéem a jël lu mu moomul quoi c'est évident Ousmane Sonko mos a taxaw ñu sànni ko xeer léegi da ngay dégg booy yi naan Macky baal ñu de Ousmane Sonko moo ñu jaxase ak yow parce que dafa dugg fu mu warul dugg parce que ngeen gis ñaata nit ñoo commencé saaga Guy Marius Sagna tey jii tey ñu bëri ñoo ngi koy saaga sénégalais yi parce que contexte bi dañu war a noppi même bu ñuy siisu nañu noppi nañu téye seen bopp xam nga par exemple Sonko moo ngi naan damay dem wooy di tax prétexte ay poroxaan la prétexte dafay dem poroxaan la kañ la gàmm bi le 10 ñëwagul sax kañ la Macky dajeeg opposition bi ça fait il y a quelques jours de ça amul temps ak fi Sénégal transport bi ak moom avion Air Sénégal whatever bii dem Casamance moom loolu diggante boobu Macky di recevoir gars yi ak le 10 poroxaan bi ak kiyam boobu avion mënu koy dem indiwaat ko mënul dawal oto dem poroxaan ñëwaat mais bu ñu nelaw loo quoi nañ ñu wax problème bi leneen la ok mais buñ ci dugal peuple bi quoi bu ñu jéem a nax peuple bi moo tax après conséquences yaa ngi nii instant bi ñoom ñoo ciy souffrir parce que li ñu leen yàgg a wax moo am quoi nañ leen bàyyi leen peuple bi ngeen di foowee bàyyi leen naxaate bi bàyyi leen fen yi bàyyi leen manipulation populisme bi bàyyi leen ko wax nañ leen ko bay bëgg a dee mais peuple bi ñu bëri duñu comprendre mais lu ñuy gën a dem léegi yàlla day feeñal dëgg bi bu ñu waxee victoire Macky Sall c'est parce que mooy président de la République Ousmane Sonko moo signé ñoom ñoo signé ne d'accord nañu victoire Macky Sall mais ñoo ko d'accord mook ñoom Idriss Seck da ngeen fàtte élection yi passé ñun sénégalais yi après dañoo ne Macky Sall mooy président Sénégal ñun ñëpp ko nangu est-ce que moom nga ñi ko voté ak ñi ko votelul vous parlez de démocratie bu ñu jaxasee ba dem urne yi ñu dem voté ji mais c'est fini quoi parce que loolu la ñu dañoo ne dëkk bi noonu lay doxee ku ëppale ay voix yaay nekk président yéen Ahmed Aïdara ay Ndoye Bane mais la moo tax ñu nekk ay maire mais parce que système boobu moo tax lan lañ ci mën ñun instant bi est-ce que ñun nous sommes d'accord pour que Ndoye Bane nekk maire wala Ahmed Aïdara par rapport ak ñoom li ñuy représenter parce que ci ay sos ñoom ci loolu la ñu amee li ñu siwee quoi ci li ñu siwee mooy wax ma sa histoire ma jaxase kii ay xawi sutura ak yooyu ñoom ci loolu la ñu siwee loolu mooy seen ID quoi mooy seen identité mais tey ay maire la ñu tey da ngeen Ahmed Aïdara li muy wax di wax ak yàlla mel ni koy wax ak moromam te dama ko ñu fenn naan yàlla par la force xaw ma lan loolu mooy conséquence yi te gisagu leen dara mais dañoo respecté loolu maintenant lu tax nag léegi comme que respecté nañu loolu mais noonu ngeen respecté Macky Sall mooy président bi quoi léegi lions yi bu ñuy dem football yi que ça soit lion wu basket lion wu handball wala lion wu football lion bu mënta nekk kuy xeexali Sénégal mais ban drapeau ngay yóbbu du drapeau réew mi ngay yóbbu mais kan moo lay jox drapeau bi mais Macky Sall moo la koy jox il faut nga dem palais mais joueurs yi est-ce que gis ngeen joueurs yi taxaw par exemple di jéem a waaye mais Macky gars ñoo ngi jël drapeau mais dañoo chaîne ci gars bi quoi non ils sont tout le temps heureux et contents ñu gagné ak ñu ñàkk gagné ils sont là devant le président parce que ñoom ci contexte la duñu ay politiciens ñoom xëccoo ñoom seen football la ñu yor dañu dem représenter ci Sénégal et ils l'ont bien fait d'ailleurs ok donc tey jii mais bu ñu gagné yéen gis ngeen image yëpp Macky Sall muy seetaan match boobu yàgg rek tëb rek jàpp bopp bi affaire yi mais kii au moins lu mu jalgati mais bëgg na boy yi gagné bëgg na sénégalais ga ak intérêt bu mu ci mën a am nag moom en tant que président parce que au moins am na ci intérêt mooy instant bi ñu bëri ñoo ngi koy xaw a crédibiliser tuuti mooy ñi nga xam ne duñu xool contexte yi quoi lu nekk ak contexte am quoi ok parce que Sénégal loolu lay fonctionner man mënuma si dara noonu lay fonctionner quoi mais lii politiciens yi au pouvoir opposition mais victoire Macky Sall la quoi yéen wa boole ma si peuple bi yéen la politiciens yi nangu leen ni lii victoire Macky Sall la quoi
mais victoire peuple bi la d'abord c'est clair am na yoo xam ne bopp du pour yenn xam leen fi may waxee ba yéen par rapport ak seen xeex bi ngaññanteeg yooyu mais victoire Macky Sall léegi jour yi bi ñu jógee en France fan lañ jubali bi ñu jógee fële Cameroun plutôt fan lañ jubali avion bi mu ñëwee fan lañ jubali marché 5 lañ jubali wala marché Grand Dakar non palais la ñuy dem ci Macky Sall dañuy dem ci président bi parce que kooku mooy président bi léegi nag kuy opposition nga lem sa geen ba nga nekk président après yow tamit ñu jox la li nga yeb parce que yaay président mais dañuy ñëw bu ñu sax respecté yenn yi amuñu sax respect pour yenn yi quoi amuñu respect pour loolu liñ fi teg léegi nag conséquences yaa ngi nii ñoom ñooy subir conséquences yi parce que benn instant peuple bi sax mooy mujj dal sa kaw parce que da nga koy yàqal lan moo tax par exemple dama lay ubbil benn tangente pourquoi gars yi en campagne électorale yéen politiciens lu tax ngeen dem campagne politicien adduna bi yëpp laa lu tax ngeen dem campagne électorale pourquoi c'est quoi le plan derrière pourquoi promesse yi boo leen demee campagne électorale mais parce que te pourtant da ngeen di promettre mais doo respecter seeni promesse mais bu leen ñëwaatee 5 ans plus tard da ngeen di promettre même peuple voté laat leen parce que doomu aadama la yàlla bindee noonu quelque part mooy surtout bu nekkee ci galère dafa bëgg même bu ko wóoree am na fu muy stressé am na niveau de stress boo xam bu fa tollee moom dërëm bi promesse yi moo ko gënal tellement life am dafay obscur quoi promesse yooyu sax dina rêver guddi googu dina nelaw quoi moom dina nelaw guddi googu donc loolu doy na ko quoi moo tax gars yi ñuy fen wax leen benn président bu fenul ñëpp a fen peuple ba ci américains yi xool leen Biden li mu fa xool leen Trump ñoom ñëpp les promesses électorales la xool leen depuis Senghor depuis Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñoom ñëpp Abdoulaye Wade fàtte ngeen kii dama daay usine damay wax yooyu pour parce que loolu moo ci fan yi mais léegi nag peuple bi mais au moins lii ñoo ngi rêvé tuuti le temps ñi xam ni lu mu métti ñun ñëpp ay sénégalais lañu lu métti ñun ñëpp ay jullit lañu lu ñu métti ñenn ñi ay chrétien lañu lu métti ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk Sénégal ak animiste yeeg yooyu ñoo bokk Sénégal quoi ok loolu moo ci nice ci affaire bi yëpp te beneen bi may wax mooy gis nga yéen ñi nekk Sénégal peut-être doo leen comprendre quoi mais démb rek maa ngi dagg ay boy keñee ñaari keñee ay jeunes keñee la ils avaient 20 21 ans bi ma leen nee sénégalais mais boy dañoo tëb ok maa ngi dégg Major li di ko wax moom fi muy jàngalee en France neen dafa ñëw élèves yi defal ko benn kii di yuux Sénégal kan moo ñu ko defal mais ñoom Sadio Mané la ñoom 6 man sama jour de et 6 mooy sama jour Saliou 6 kooku ba ma koy seetaan li parenthèse la quoi parce que gars yenn saa yi bay freestyle dof yi dañ naan da ngay dugg fii génn fële non il faut ñu leen leeral ne lii tangente la ok parce que man freestyle laay demee benn instant ok Saliou 6 mais dama bi may parce que xaw ma jour yi quoi dama doon seetaan mais man dama ko doon jaawale ak Sadio Mané parce que gain bi mais fit ak nu muy porté bal bi fit bi pénétration yi après ma dégg ne sénégalais yi dañ ko doon xas quoi mais gars yi xanaa nag di ngeen jàng nag bii nag ngeen bàyyi xas yi ok ngeen bàyyi ñoo xam ne seen yoon nekku ci ils vous ont rien promis ñëw ñu ne ñu nekk seen maire ñëw ñu nekk seen président yéen seen leader politique bi nga xam il est tordu ku ko laal ngeen rey seen bopp mais benn jour boo xam defu leen dara ko kémtu laayam lay joxe yéen a gën a bëgg gain bi victoire mais ngeen koy mais ne leen rek peut-être gain bi ñu ko defee nii mën nañ ko changer mën na demee ne wala xam nga war nañ ko mais xoolal da ngeen di xas gain bi quoi da ngeen xoolal yéen fu mu gën a bonee booy lala gars yi di Aliou Cissé fu mu gën a ñaawee quoi mais j'espère que dinañ jàng ci loolu beneen parenthèse bu may ubbi encore mooy affaire kii yi dañ leen yàgg a wax waaraatekat yi xamuñu dara maanaam waaraatekat yi c'est charlatan la charlatan yi xamuñu dara tam seen bàccil dañoo am biif maag yow gars dañoo am biif de xam lay def sama live waaw kii nu mu tal sa encore gars yi nañu waxante dëgg excusez-moi seetkat yi ñoom ñëpp la yàlla exposé mais instant bi victoire Lions yi genre furqaan la léegi ñoo ngi exposé yenn gars yi lu nekk seen xol exposé na charlatan yi mais bu ñu xool kan kër mais gars yi mérité nañ lu ëpp ay kër du affaire coupe bi laa du affaire coupe bi ne serait-ce que li ñu wone li ñu exposé escroc yooyu doon nax sénégalais yi parce que xam la moo tax mu dangereux ñooñu mais ci affaire iblis la ñuy dox quoi ay shayatin ak ay iblis
ay chéatine quoi donc chéatine yooyu mais ñooy jaxase Sénégal ci suuf ñoom nekk dans l'autre monde le monde des énergies ñoom ñooy jaxase Sénégal ci suuf seen was-was iblis bi was-was yi mais ci ñoom lañ koy jaarale ñuy réewal Sénégalais yi donc bu ñu leen exposé ndax équipe nationale bi tax ñu gis ne ndekete ñii ay fenkat lañu mais suñu duwaaw yi day gën a baax chéatine yi dinañu may jàmm tuuti dootuñu fi neexle parce que ñooñu tey bu ñu waxoon dëgg tey ñu ne Sénégal day toog ñoom ñëpp li ñu wax mu nekk dëgg mais tey gars yi dañoo gën a dem fréquenté ji chéatine yooyu ay ñoom kukaan ndek ah dañ leen di gën a buubu astel dañ leen di gën a seetaan dañ leen di gën a gëm di jël seen xaay di leen jox ñu gëm ni tamit affaire bi du ay xon quoi du ay xon ok maa ngi dégg may sa may di ci wax et c'est important li mu wax gars yi bu ñu ñëwee benn góol égyptien yor benn bouteille quoi mu ne ok turu ku nekk ñu bind ko gain bi gauche la tàmm tiré non gain bi y a rien de magique dafa ñëw observation kese la dafa xool ne gain you know what mais est-ce que dafa dem di xooli ay téere seetkat bi ne ko non gain bi gauche lay plongé de moytu borom tubéy bu xonk bi ki nga xam ne tubéy bi daa xonk am benn pétaw wu ñuul ci ginnaaw kooku buy dóor ci likaan lay dóor kon kooku mooy xaw ma lan nanga mais seetkat yi yooyu la ñuy indil alors que dara du ci wóor dëkk bee dëgër ñëpp xaalis la ñuy ut ok dama leen koy waxaat une fois dama leen koy waxaat par rapport ak seetkat yi quoi après ñu delluwaat ci ñoom Guy Marius Sagna ak gars yi siisumaan yi ok yàlla dafa ni mais dafay créer xalif pour la planète Terre inni jaayilun fil ardi xalifa mu ne xalif lay créer maanaam leader la pour planète Terre ñun doomu aadama yi bani aadama ñun ñoo war a jiite planète Terre ñun ñooy chef ñooy commandant yi ñooy généraux yi tey jii ñun bu nekkoon Afrique par exemple ñun ñooy Sadio Mané xam nga mooy star bi quoi bu nekkoon équipe na xam li ma la kii équipe africaine ñun ñooy Sénégal tey ñoo jël coupe bi yàlla noonu la def doomu aadama sur terre ok mu ne yéenay nekk xalif yéenay nekk chef moment boobu jinne bi iblis dafa bañ dafa ni mais yàlla kii maa ko gën maa ko gën man ci xal nga ma kii salsali kalfaxaar xalaqal insaan min salsali kalfaxaar wa xalaqal jaana min maarijin min naar mais kii man ñoo ngi ma créé ci ban moom ñu créé ko ci xal pour résumer loolu bon aaya bi tafsir bi gën na xóot loolu bien sûr mais pour ngeen comprendre ok du ma ko sujootal kii maa ko gën jinne la mooy seytaan xam nga jinne boobu mooy kan moom mooy sëriñu ñoom ku kànde mooy sëriñu charlatan yi nekk Sénégal di rey nit ñi ñoom ñooy sëriñu seet ñoom ñëpp mooy seen sëriñu right léegi nag bu ñu ñëwee ñun ñu ne ci télé beeg partout ñu ne non nañu waxante dëgg quoi mais jinne yooyu léegi ñëw leen ngeen nekk chef yéen quoi ngeen nekk vicaire yi ñun ñoo nekkoon chef de ñu ne non dañu abaissé wu devant jinne yi ñoom ñu ñuy wax lan moo xew ñoom ñuy contrôler suñu football ñu contrôler suñuy bureau ba li ñu fay liggéey bureau ba ñu continuer ñu contrôler suñu wërsëg mais koo xam ne yow moo lay contrôler lépp mais moo la moom quelque part ma ne moom ngay jaamu quelque part mooy sa maître kon yow li yàlla waxoon ne ini jaa'ilun fil ardi ne la yow yaay nekk xalif mais gain teggi nga ko fële nga ni non iblis boobu bañoon su yootal mais ñëwal yow nga nekk xalif mais loolu moo am Sénégal loolu la ñu nekk di def instant bi di jël seetkat yeeg yooyu mais lions yi wan nañ leen ni duñu dara fii nous avons toutes les armes you know what I'm saying pour mu jaar yoon quoi même bu ñuy def li ñuy def li gën a dangereux li ñuy def mooy dañ koy def en public léegi quoi sans gêne mooy ñoom léegi dañoo légaliser am na benn gel boo xam ne kooku il faut ngeen arrêter ko mooy bijou ngoone la xaw ma elle est arrogante vraiment elle fait tout le temps preuve d'indiscipline parce que ni muy waxee et tout elle fait preuve d'indiscipline ba pare on dirait qu'elle contribue peut-être rek xamu si dara mais waaw justement bijou de la 2S moom laay wax léegi gars yi waaw dama benn nouvelle donc bijou ngoone bu ñuy waxante dëgg mais dafay banaliser yu bon quoi mais nan ngay invité mu ne day exposé ñoom Koukandé mais ça l'intéresse pas parce que xam na ni bu andee émission bu andee ñooñu dina am ay vues quoi ni mu invité woon ñoom Ouzin Bërëng Bërigo mais boy dañoo soxla ay modèle pour ñoom Ouzin Bërëng Bërigo benn instant
ñoom Pawlish léegi nag mu invité ñoom Koukandé ci télé bi mais jox leen opportunité pour ñun ñu banaliser ko quoi maanaam mu normal quoi mu normal kooku dañ ko war a arrêté kooku dara utalewu ko ak charlatan yooyu doon wax yàlla exposé leen donc équipe nationale bi vraiment wax dëgg yàlla ah mais gàcce ngaalaama quoi boo xaw ma ne keneen nu muy gisee mais man de li ma gis mooy non ñii mënuñu leen fay te lii du ñoom lii même sama mbokk waaraatekat yi ñoom Oustaz Oumar Sall d'accord xam naa seen position ok nee na yàlla bu ñu demee bay ñaan yàlla ay coupe waaw mais du coupe bi quoi du coupe bi mën na indi jubóo bi ci ginnaaw coupe bi li muy indi parce que adduna moo mel noonu léegi xam nga li nekk ci ginnaaw coupe bi la ñuy xool quoi mooy dina jubóole na Sénégalais yi quoi te coupe bi dafa négligeable devant jubóo dafa négligeable devant exposer fen xam nga shirk mooy li muy xeex moom pour la xoolal chaque jour moom xeexam shirk la chaque jour tawhid lay xeexal tey jii ni lions yi exposé waaraatekat yi ak seetkat yooyu noonu astafurlah maanaam waaraatekat yi mais tey contribuer na ci fësal tawhid quoi xeexal tawhid xeex shirk quoi lions yi loolu lañ def quoi donc ñoom mérité nañu lu ëpp ay kër man de bu ma doon milliardaire de xaw ma comme waayu kii bi ni mu def jox leen ay kii jox leen waayu Sococim bi usine ciment bi may leen ku nekk 30 tonnes de ciment ah loolu de wax dëgg yàlla bu ma ko amoon non dinaa def lu ëpp loolu parce que dama koy cadre patriotisme laa koy yóbbu ba pare par rapport ak ñoom li ñu def quoi fi mu yóbbu nit yi ah xoolal ku mel ni sama petit frère Bux bu seen kumba ndeysaan dama gis Feuz Galsen dugal benn kii yu jëkkër ji mais muy jooy quoi vrai jooy la doon jooy nga xam ni kii affaire bi ci xol bi la quoi ci xol bi yow kii dafa am foofu affaire te du Bux kese moom la ñu gis mais ñu bëri loolu la quoi sénégalais yu bëri ñoom dem nañu ba kii bi nañu fexe rek ñun tamit bëgg yàlla ak yeneen tam beeg yooyu alxuraan beeg yooyu mu ñuy def noonu histoire yeneen bi dañuy def noonu tamit loolu tamit dafa am solo ñu fexe xam nga parce que bëgg football bi tamit loolu danger la tamit benn instant gars yi dama leen di fàttali loolu tamit mooy dafa am benn aaya keroog wax naa leen ko suuratul Baqara dama fàtte aaya bi xam nga mais yàlla moo ngi naan par exemple côté mbëggeel quoi ni ngay bëggee yenn affaires yi comme ni nga bëggee yàlla genre mbëggeel boo xam ne boobu bu nekkee mbëggeel bi mooy lii mbëggeel bii nii lii yàlla rek la ñu war a bëggee nii quoi nit ñi dem bay mbëggeel boobu ñu koy jox keneen quoi mooy façon bëgg bi ni ngay exprimer sa mbëggeel quoi xam nga joxoon naa la exemple comme pour ay idéologie politique pour ay idéologie quoi ma joxoon naa japonais yi par exemple japonais yi ni ñuy bëggee patrie bi quoi seen relation seen patrie mu dem ba ñuy def ay harakiri quoi xaru bëgg patrie bi mais mbëggeel boo xam ne mbëggeel boobu yàlla rek lañ moo ko yeel lool quoi il faut ñu def très attention ci buntu boobu tamit seytaane dafay ubbi buntu boobu parce que lu nekk dafay exploiter football bii nii mais daf koy exploiter parce que at the end of the day safara la boobu nit ñi dem même football bii nii moo tax dañu kontaan et tout ak li mais nañ ci dem ak équilibre quoi lu nekk ñu teg ko place am Kalzo nee na sur le plan du charlatanisme Bijou lañu yàpp en vérité quelle est la faire la promotion pour non Bijou moom ci télé bi la nekk quoi et on parle yow da ngay tu parles de programme et de subconscient elle a un programme buy tourner en boucle xam nga te xam nga ni ñuy programmer subconscient yàlla moo tax mu meññ informatique yàgg naa leen ko wax programmation par exemple le binaire là ni muy demee en informatique nan la demee mais c'est les ay 1-1-0 la d'accord mais ni ñuy programmer si alors ñi def informatique xam nañ li may wax ñuy programmer ay tank while tank si alors tant que Amina Adezeba Maj du Mafé Babacar Sarr va rigoler si Ibouba Maj du Mafé fait que Gora Kane rigole si alors tant que alors xam nga li ma la donc loolu boucle la mooy programme buy daw en boucle après boo paree programme bi sax ñu def informatique programme xam nañ li may wax programme il faut muy rouler en boucle pour mu comme yàlla nag loolu la jëlee alxuraan bi defe naa waxoon naa la dama aussi ñëwaat noonu la jëlee alxuraan bi tamit mais alxuraan livre boo mën a bind li parenthèse la après ñu génn ci livre boo mën a bind Cheikh Anta Diop bind na ay livre Victor Hugo bind na Jean-Paul Sartre ñëpp bind nañu Sëñ Touba bind na Mame Maodo bind na mais ñoom ñëpp bu ñuy bind dañu naan chapitre 1 bi Makhtar Diallo mooy chapitre 1
ok chapitre 2 Badara Diop chapitre 3 calze entre parenthèses mais livre bi day konne ba fu livre bi jeexee mais est-ce que day wax par exemple Badara Diop chapitre 2 mu dem ba chapitre 5 ñëwaat ci Badara Diop ah ci li mu waxoon ci Badara Diop répété waat loolu chapitre 5 amul mais ban livre moo am loolu livre alxuraan kese moo am loolu benn livre la yàlla créé mooy bi gante livre signe la quoi c'est un livre alxuraan livre signe la mooy seul livre bi nga xam ni mais yàlla day répété li mu waxoon ci chapitre 1 da koy répété chapitre 2 après répété ko chapitre 3 mu wax affaire Adam par exemple 7 fois xam nga mu wax ay en boucle loolu boucle la yàlla di indi en boucle wax ji di dem en boucle parce que yàlla day programmer suñu subconscient yi xam ngeen lu tax parce que dafa ne lii mooy le guide ba pare ñu ne ñiy jàng alxuraan mais ay xewel yu bëri da leen jàng alxuraan chaque jour booy jàng alxuraan chaque jour la mais tu lis le même programme ah tu lis tu répètes le même programme même lecture bi da ngay rek mais chaque jour nag daf la ciy defal ay xewel ngay découvrir yu bees bien sûr mais il y a une répétition ah moo tax yàlla indil ñu informatique bi pour ñu comprendre que yeneen affaire lépp tout est connecté benn borom moo fi am te signe yaa ngi fi quoi te ay signe lépp ay signe la léegi nag Bijou Ngoné mais bu nekkee si télé bi ak ñoom Dame Mbodj nekk si télé bi di répéter programme pourquoi je dis Dame Mbodj parce que léegi un professeur d'anglais day toog di tëkku ay professeur Seydi bi nga xam docteur la quoi médecine diplôme université médecine la fa def quoi léegi Dame Mbodj mooy star bi devant professeur Seydi fatwa Dame Mbodj la ñuy gën a déglu donc ñooñu te Dame Mbodj dañu continuer di ko inviter en boucle moo tax may lancer un appel aux intellectuels ak ñoom Agibou Diallo ñoom Agibou ñoom Maajoor lii gars yi xam nga ak ñoom Amadou duma wax sant bi parce que ma loolu ok moo tax may leen ak ñeneen génn leen la dot à horreur du vide boo leen taxul ci télé bi ngeen di wax mais ñële moo tax ñoom Dame Mbodj di wax moo tax programme yéen il faut ngeen seen programme di daw en boucle parce que au moins am ngeen xam-xam ok am ngeen xam-xam quoi mooy fexe leen ñu leen di dégg tout le temps bu nekk loolu amul tamit mais nañu créer ñun conditions yi pour que loolu mën a am quoi ñoo xam ne programme bu baax wi xam nga ay ustaas yu baax ay kii bu baax ñu répété ko ñu koy yóbbu en boucle ba mu installé wu ci subconscient yi xam nga noonu la ñu mën a programmer subconscient yi donc gars yi bon liggéey bi gars yi ñoo ngi may woon il faut mu liggéey xam naa après dañu eggali live bi après incha allah jaayef nuyu naa leen jeexal ma Guy Marius Sagna delluwaatal ci rang yi delluwaatal bàyyi leen xam nga nit la ñu da ngay def erreur mais ñëwaatal moo gën ci yow xam nga yeneen gars yi bàyyi leen pauvre mën leen ndax parce que yàlla moo leen di exposé góorgóorlu leen moo gën